kon Sëriñ Tuubaa doy na sëkk ñu waxtaane ko ci way ak muñ ak lan xam fa mu jëm mu teg ca tànkam fas fa yéene àgg nattoom bi yépp li ko teg ba bisub bii ñuy fàttali ko juddoo ci la jaxale way deng moo ko teg ndax bi fi way juróom nekkee muy jàngale yàgg naa misaal gaay yi mu doon jàngal lii mu bëgg a sóobu waaye amoon na ci gàllankoor taxawal ko ndax way juróom a fi nekk te wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana am nañ jàng xusna mu jaar ci ab joxañam di topp ay ndigalam te mosu ko tere dara ñum war a taxaw ñëpp mu di leen taxaw di leen làbbanti waaye bis ba suñu borom soxlaa Mamor Anta Sali ba jëlee ko fi Mamor Jaaraa ngi fi woon waaye Mbàkke Bawol gi la nekkoon waaye foofa nag mu doon fa magum boppam ba ñuy yóbbu Mamor Anta Sali di ko yóbbu di ko jëlee Mbàkke Kajoor di yóbbu Deqale te moom moo dénkaane woon loola te bokk na ci bu fi nit bàyyi ko li ñuy jëkk seet ci moom gannaaw bu ñu ko waajalee ba denc ko ana lu mu dénkaane woon moo dénkaane woon dénk ko moo magoon ci ña fa nekk ci njaboot gi nekkoon na ko yóbbu Mbàkke Kajoor na ko yóbbu Deqale ba mu ko yóbbu Deqale way gi mu wayoon ba li ko ciy dal fekk ko ci am na kenn koo xam ne fas wu baax la waroon ñëw na ba sës ci moom ne ko tey ngaa war fas wi ndax diggante Mbàkke Kajoor ak Deqale diggante bi fa mu nekkoon ma nga fa ba tey waaye léegi gën naa gàtt ndax oto la ñuy war du mat sax juróom miil nga àgg sëñ bu mag bi ne borom Tuubaa ne ko doxama gënal fekk li muy seetlu ci waa ji mooy waa ji fas wi fu mu ko war a jële mbaa du ma yàlla aha dag di baax doxama gënal bu ñu ko yóbboo ba denc sëñ Mamor Anta Sali radiyallahu anhu sëñ ba nga xam ne moo jiite woon Sëriñ Tayba sëñ ma numbe mar sil radiyallahu anhu moo ne ana Ahmadu Bamba noonu la tuddoon booba tudd ko toon Xadimu Rasul bi tudd Xadimu Rasul mu ne maa ngi nii mu ne ko jegesil mu jegesi bokk yi nag nee nañ at taarixu la yarham histoire du jéggale yàlla nañu yàllay defal li ma ñaar yi ma bëgg a ñaan benn bi ñépp koy am baqaau dhikr ku faas dangay am lu ñu ko fàttalikoo waaye yàlla nañu yàlla defal atharun tayyib mooy fuñ ne ma waxoon nangam rek say bokk sagu ca say xarit sagu ca yàlla nañu ko yàlla defal booba fafa la jamono toll ba mu ñëwee mu ne ko mbooloo mi ñu ngi lay jaal sa way jur daal di koy kii ko defal ko lool daal di dénk mbooloo mi bés bii am na nu ñu ko war a waajal am te koo xam ne kuñ xam la ne tonet mooy koo xam ne kenn jox ko kàddu daa tasallul mutasallil fal am na alxam mi wax naan la tajcalu duaa rasuli baynakum ka duaai ba'dikum ba'da qad ya'lamu llahu alladina yatasallaluna minkum liwaada tasallul mooy jekki-jekki tëpp miirub jàmbur na cëpp kenn waajur la woon kooku ne tonet ca wax ja ne ko suñ jógee fii nag ñu yóbbu la ca Lat Joor nga jaale ko sa wayjur ñu teg la fa peggam sëriñ bu mag bi ne ñu ànd dem ca Lat Joor jaale ji ko nangu na ak way feeñoon na ak pas-pas bu dëgër dañ ne kaa war fas wi muy seet fi muy teg tànkam mbaa bu waree fas wi du nangul waa ji ne fas wi waa ji war na ko moom moo ko moom da doon bañ ne waa ji moomul fas wi loolu la ko doon bañ loolu la doon bañ li tax may nangu dem ànd ak yéen wax dëgg yàlla aw yoon day teggi dëkk léegi ndax ku bàyyam faatu lañ daan jaale baayam waaye ànd ak mbooloo mi di jaale gi sa bàyyi xaritam
loolu jeng mënu ko weesu mu ne nangu naa ndax Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu anhu waxoon na ne yonent bi moo ne min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi noonu la ko si mut la bi jëf danga bind ci téereem boobu Irwa Nadim waaye nag ñu di ma fa teg may ngir lenn moom laa wa kalla wa abada xel xalaatu ko ndax rus naa daal sama jëmm ji rus na jomb naa malaikatu rahman raqiban atid ak kiraman katibin donte lenn la waaye alxuraan ko wute mu wutale seeni tur inna alaykum la xaafidina kiraman katibin maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ñu di ma gis wala ñuy xam ci sama pas-pas may dox ak samay tànk jëm ci kër buur foofa nag fa la dett ba tàmbalee waaw loolu ana ku ci royagul sëriñ bi ñu tàllal la loo xam ne lii njëriñul kese la te doo ko sonn nga ne bañ naa ko te yàlla tax am dañ cee wut roy Sëriñ Tuubaa borom Tuubaa ah kay jafe-jafe yee tàmbali ñu naan huwa innahu la safih alquran nee na wa ida qila lahum la tufsidu fi l ard qalu innama naxnu muslixun ala innahum huwa almufsid walakin la yashurun wa ida qila lahum aminu kama amana annas qalu anuminu kama amana sufaha sufaha yooyu ci lañ dugaloon ci daayira sufaha yooyu lañ dugaloon Sëriñ Tuubaa borom Tuubaa dañ ne safih mooy koo xam ne daa dese ak mat yëf yi da koy dikkal léeg-léeg léeg-léeg mu gën a jege bu ñamta jotee mu gën a jege ñu ne innahu la safi ci la binde woon ci bayit yooyu qasida googu ñuy wax qaalu li yarkan li ababi salaatin taxus jawahisa tugni kulla ma xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayri ilmi wa diin di wax ba anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini man ma taawile ko ne mooy tey kii fi nekk président de la république mën naa woote joxe saw tur ne kooku nañ ko yóbbu wax nañ ko fi ba tey waaye nit ay nit ñoo nañ ci dellu si waat mën naa joxe aw tur ne tur wi nañ ko yóbbu dëkkal ko ci hôtel bi gën a baax ci Ndakaaru li feeg ñu ngi fi nekk moom président de la république kenn du laaj waa jooju lu tax ñu di ko dëkkal fii noonu itam muy taraangay kese te bis bu set mën nañ koo jox li mu xaalis bu mu def ci jibaam waaye noonu la sañ a joxe ndigal it mën na ko kat na may na ko nañ ko yóbbu 100 mètres wala nañ ko yóbbu Kédougou tëj ko fa li feeg mi ngi fi kenn du laaj lu tax ñu tëj ko Sëriñ Tuubaa na ne kooku am na doole de waaye nag des na tuuti président de la république dugg oto di noyyi poussière bi ñuy noyyi ñun léeg-léeg muy lekk ci laaxi caaxaan yi ci àll bi ak laaxi bisaab yi ak ñalang yi ndax bëgg ñoo gën a jege ba buñ àggee ci bis sàngam ñu wateel ko kooku am na fu mu mane waaye fi mu tëlee moo gën a bari ndax liñ koy jox su baree ba bari du ëpp fukki at ak juróom Sénégal di wéy Sëriñ Tuubaa ne xel xalaatut may wéer sama mbir ci koo xam ne day mane fii tuuti tële li ci des lépp yàlla tere su fekkee sama ayib mooy wan gannaaw poñeetum adduna baax na boo kooku desee mën naa ko féetewoo loolu nag mooy waral ba àgg ci bés boo xam ne buur boobu da jot ànd naag ab xaritam di mbokkam suñu maam la ñun ñëpp al ustaaz al mufliq Xaadima Jaxate Kala radiyallahu anhu ñëw ci wetu Mbàkke Kajoor benn dëkk damay bañ a tudd ay turi dëkk ndax ki ko mbind mi ma koy jëlee suñu mot leen jagan tudd turi dëkk yi suñ borom Tuubaa dégg ko ne xaaral ma ñëw nuy ji ko fekk am na coow yu jiitu woon am na ku bëggoon a jébbalu ci moom booba woote bi am na sëñ bu mag bi ne ko fekke woon nga xareb Samba Sadio mu ne axa kay mu ne ko amoon nga ca lañ tudde ganima mu ne axa kay mu ne ko demal delloo ko seeni boroom ma door laa nangul seen jébbal ndax ñi ngi roy Sëriñ Tuubaa borom Tuubaa
ci balaa nit a jébbalu te yor alal ju bari ñu xool alal jooju fu mu ko jële defoon na ko de kooku da ko ne bala maa nanga sa njëbbal da ngay delloo loo amee woon ca xare boobee ndax loolu daganut loolu doon mbambu ci réew mi bii muy nuy ji nag suñ maam jooju mu ànd ak fekk mu ànd ak Lat Joor ba mu ñëwee dana ko bàyyi xaali yaa ma taxoon a jóg Lat Joor ne ah kay xam naa ne man taxuma laa jóg wolof lu mu wax wolof dana ko xam da ngay sama wala réew bàyyi boo jegee nii nag jaadu na ma dox ak samay tànk ñëw siyaar la sàkku ci yow ñaan gama sama wujju daa ñaanal sëñ Xaadi ne ko waaw man kat aal ma foofu ci bant yooyu benn ma bind ci nangam ak nangam ji mu génn ndànk dem ci bant yi nga xam ne yàlla leen moom jël ci ab bant jox ko ndax permis moomu ko bu ko ci joxee ab bant jël na lu moomut joxe ko mu ne ko waaw mbamb ma mi ñu fa mbamb ca xani ma jële woon Samba Sadio nag Samba Sadio mi ngi ci wetu diggante Louga Kokki suñ mag bi ne ko bàyyi xaali ki ñu doon xareel ku mu doon ab yéefar la wala ab jullit la mu ne jullit la Ahmadou Cheikh Ba wala ka Ba mu ne ko ah ab jullit moom xeex ak moom ci lu tax ñu war a xeex ak moom mu ne da doon woote ak yonent mu ne ku ko fekke mu ne ko waa Kajoor mu ne ku ko àtte mu ne waa Kajoor ko àtte mu ne ku ko seere mu ne waa Kajoor mu ne ko bàyyi xaali mas ngaa gis xeex ak sab noonu àtteel ko sa bopp seeral ko sa bopp mu ne ah déedéet ah loolu laa wax de waxuma leneen mu ne ko man kat maa doonoon sa wayjur maak sa baay waaye tey jëlal yaay sunu baay maa la doon jàngal ndax nee nañ damaa bari xam-xam lool te ñi ko wax nañ dëgg waaye tey jëlal ci sa gannaaw laay topp ci sa gannaaw laay topp googee fekk na ko Touba fii bi mu fi sañcee bi sëñ Touba sañcee Touba ñëw na fi moom suñ jaxate suñ xarima jaxate kan radiyallahu anhu ni ko daa am ñu muy séqal nangam ak nangam dama bëgg nga ñaanal ma ci yàlla li nga ma ci ñaanal nag waxuma nga bind leen leetar waxuma nga sal saw dal waxuma nga yabla ca ne leen rek diw bàyyi leen xaadi képp laaj soxla mu ne diw bàyyi leen xaadi foofu lañ ko mujjee wax lu ci jëm ba sëñ Touba ne wërëñ ba borom Touba ne wërëñ dem saa su nekk maa ngi sàmmoon teg baatu borom Touba ak Serigne Touba ba borom Touba ne wërëñ dem ñu tàggoo beneen leetar sëñ Modou Leen Diop dagan nee na ku ñuy wax Adama Sall di ab jolof-jolof andil sëñ bu mag bi borom Touba benn leetar boo xam ne Xaadi ma jaxate moo ko bind loolu mi ngi ci raw Nadim di ko ci wanaat ngir mu wàññi ko waat daal wàññi kaddu yi muy jëfandikoo ak nii mu mel bu doon nëgën di naan diw mutashaddid la wala mutatarrif wala mutaassib ba sëñ bu borom Tuubaa jàngee leetar ba daa bind ca kaw bataaxal ba tontu ne ko borom xam-xam ci buntu kër buur mi ngi mel ne weñ wu dal ci ay dem àll ba ko suñu maam joo jàngee daf ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu ne ko lu mu wax buur ne ko lu mu wax mu ne li mu wax neexut a wax mu ne ko am na lu ñuy bind di ko jàng te mënu su ko wax mu wax ko ni mu wax mu ne ko yow amoo jafe-jafe buur ne ko amoo jafe man maa am jafe-jafe yow yoway weñ wi di mbindeefum yàlla man maay dem àll bi wi weñ wi dal di jël wërsëgam ana kii ni ñu koy def suñu maam jooju maandu lool bari xam-xam lool ne ko lenn ndax xam naa ko ci ku ko songu daal boo ko daanee da nga am way wulub dakk mukk waaye comme daan kenn dootu la dégg da nga suulu ba faw te nag ni su koy daane jaaxal na ma buur ne ko teñ koo def ni ab jànji kon ci tool mu ne ko teewut a góob de mu ne ko ayca bokk yi